Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mayoon benn jaam keroog ba jaam boobu faatoo lu ëpp ci saxaaba yi dañoo ne mi ngi ajana texe na yonent bi taxaw ne mi ngi sawara loolu nag nekk lu yëm saxaaba yi kooku mooy kan ak naka la mbir moomu demee keroog ca xare Xaybar ku ñuy wax Rifaata ibnu Zayd as-Subabbi dafa amoon benn jaam boo xam ne daf ko yëkkati may ko yonent bi jaam bi mu ngi tudd Mut'im moomu nag ba mu ànd ak yonent bi ca xare Xaybar bañ bàyyeekoo Xaybar ñoom ak saxaaba yi ñu daal di jubale ci barab bi ñuy wax Waadil Qura benn xur la woon bu nekkoon ci yoon wi naka lañ demee ba agsi ci xur woowu rek ñu jékki rek benn xeej daal di jam Mut'im xeej woo xam ne kenn xamut fa mu bàyyeekoo Mut'im daal di ñàkk bakkanam ci saa si saxaaba yëpp ne wallahi Mut'im texe na wallahi Mut'im texe na ndax dañoo jàpp ni yéefari ñoo ko sànni ab xeej ndax ci xare lañ bàyyeekoo yonent bi ne leen Mut'im kay mi ngi ca sawara loolu nag daal di yéem saxaaba yi ñu laaj yonent bi lu waral loolu yonent bi ne leen Mut'im mii dafa am lu mu jël ci koom gi nga xam ne moom lañ jëlee ci xare bi daf cee am lum ci maanaam lum ci sàcc denc ko loolu mu ci jël nag sàcc ko te kenn séddu ko du ab cëram loolu moo waral mu tàbbi sawara subhanallah ba yonent bi waxee lii ci la yonent bi daal di ne wallahi maa ngi leen di giñal ci yàlla ni képp ku jël benn patt dàll wala ñaari patt ci koom gi te nekkul sab cër nekkul dañ koo séddal ba noppi jox la mu nekk sab cër nga jël ko ci ab sàcc nëbb ko yëgal ni sàcc nga sab cër ci safara maanaam sawara mooy doon sa dëkkuwaay subhanallah ba yonent bi waxee lii Abi Hurayra nee na ci la am ci mbooloo mi ñoo xam ne xëy na am na luñ jëloon ñii jëloon benn patt daal ñii jëloon mbubb ñii jëloon nangam ak nangam nee na ci saa si am ñoo xam ne commencé delloo si allahu akbar bokk lan ngay jàngee ci lii bu ci jiitu mooy yonent bi ko amoon sutura la yégoon na ni Mut'im mii am na lum ci jël waaye weeru ko ci kanamu mbooloo mi waaye dafa bàyyi ba mu génn àdduna mu leer ko ni mbir mi kat jot na mu yee ci ña ca des mu daal di koy wax waaye beneen ba ca topp it mooy gis nga bàkkaar jarut a xeeb xoolal kii ni mujj gi nga xam ne moom la am diggante xare Xaybar biñ ko mayee yonent bi nga xam ne mënoon na ci sellal yàlla daaree fa jéggal ko mbooleem rëcc-rëccam yi weesu ndax tàbbi na ci loxo yonent bi waaye gis nga fi mu mujjee beneen ba ca toppit mooy bàkkaar jarul xeeb bàkkaar bi ngay xeeb ak lum ndaw mën na sabab sa tàbbi ci safara kon gis nga kii ab càcc rek moo waral mu daal di tàbbi sawara subhanallah kon fama baalu ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci bàkkaar yi rëy ak yi mag bàyyi ci xel te xam ne bàkkaar jarul xeeb rawatina nag bàkkaar boo xam ne danga koo def ci barab bu sell wala ci kanam bu sell moo tax ab sàcc moom kilifa ak ñàkk am kilifa ñoo ci yem ànd ak sëriñ ak ñàkk ànd ak sëriñ ñoo ci yem baaxul ci ab jullit bépp bàkkaar waroo koo def rawatina nga di ko xeeb mun na waral sa tàbbi ci safara bàyyi ci xel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.